أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واشكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك خائمة قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الراشقين. صدق الله العظيم. asalaamaaleykum mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokk taalibe yi asalaamaaleykum yéen waa kër Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha sa borom yàlla yàggal ko te wéral ko. ñaan gu mel noonu ñu ngi koy ñaanal sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda mu yàgg ci jataay bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. ginnaaw bi sëñ bi yóbbee kumtéem nag ci sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda mu jox ko ndigal nag ni ko demal def bis bi ñaar fukki fan ci weeru koor demal defe ko na ko sa baay daan defe. kon na ñëpp xam ni ndigal lu yees peq daa amaat ci sëñ Abdoul Aziz jóge ci sëñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda. waaye ñoo ngi yelwaan yàlla ngërëm ak leer ak yërmande ci Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim. ñoo ngi ñaanal bu baax taam bu baax bi sa borom yàlla yàggal ko te wéral ko moog rakkam yëpp ak taalibe yëpp. boo leen gisee lii ngeen xam ni la daan xewati na mooy bisub Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim. mooy bis ba nga xamante ne ci la sunu maam Cheikh Ibrahima Fall daje woon ak yaakaaram ja Cheikh Ahmadul Xaadim yaakaari jaam ñi ñaar fukki fan ci weeru koor. sëriñ bi moom la fas yéenee dëggal fas yéene koo wéyal lu wéy juróom defoon fanweeri at ak ñett sëriñ bi def ko ñaari at fas yéene ko def ren muy ñetteel bi atam yàlla na ko yàgg def. bis boobu mooy ñëwaat di talaata incha allahu taala le 11 avril. ñu ko daan defee fee ca Liberté 5 ci ndigalu Cheikh Chérif Abdourahmane Tilala waaye xam ngeen jamono ak liggéey yi ak yi ci xew sëriñ bi ni naa ko toxal fii ci Nord Foire ci terrain de football bi cité BCEAO 1 jàkkaarloog jumaa ji foofa lañ koy defee. ren nag mu am yu bëri yu ci xew ci ay yokkute ndax sëñ Tuubaa moo ñu ko dig moo ni sama tey ju nekk day gàcceel sama démb. ren sëriñ bi day nekk fii fi Ouest Foire yendu fi seex si ziyaaree ko fi naar yi ñëw fekk si ko fi mu nekk fekk soldaaru Baye Aziz yi ba ngoon ñu def seeni ndogu sëñ bi jóge fi nag fekk rakkam ju baax ji Cheikh Mouhamadou Mourtada moom mi bàyyam ni woon defal ma ndogu yi mu koy defee fee ca terrain ba fa baas bay amee foofu la ko Cheikh Mouhamadou Mourtada di defee. ren jii nag mu tudde ko maam Thierno Ibra Faty sëñ bi fas yéene fa dem ñu ngi ciy woo murit yëpp ak jullit yëpp. Cheikh Mourtada nee na daa bëgg ku fa ñëw di nga yëg ni ndogul Cheikh Chérif Abdourahmane ya dekki waat na yokku waat na yaatu waat na. bu ko defee nag sëriñ bi fii lay nekk ak soldaar yi ba ngoon ñu defee fii seeni ndogu nga xam ni kon lu kenn man ñaar ak ko dàq. kon sëñ baa ngi ci woo ñëpp di ci woo son excellence le président de la république di ci woo madame la première dame di ci woo gouvernement bi yëpp waaye di ci woo représentant wu Serigne Touba bi Serigne Mbacke yu fay. sëriñ bi nee nag mi ngi ci woo jigéenam bu baax bu ko jàpp ci liggéeyu Cheikh Chérif Abdourahmane Tilala bi muy soxna Seynabou Ndiéguène sëriñ bi nee na nit ñi xam ne bis bi bisub soxna Seynabou Ndiéguène la mi ngi koy woo ak njigéen ñëpp ak waa Thiès ak fépp fu soppeem nekk sëriñ bi nee mi ngi lay woo ci bis bi ak képp foo xamante ni murid nekk na fa ak Baye Fall ngir bëgg a dundal bisub sëñ Touba beeg Cheikh Ibra sëñ bi nee na tàll na loxo ñëpp képp ku bëggoon Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim bisam bi ñëwaat na talaata la incha allah le 11 avril Sénégal sëriñ bi nee na mi ngi ñaan lépp luñ fi jàng ci alxuraan julli ko ci yonent bi jàng ko ci xasaayit sikkar ko na tuuru ci réew mi am jàmm te jàmm sax fi yàlla na jàmm am asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh